Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dañu am spécial ndogu boo xamante ni Ngaaka Blindé moo oote te bu ñu ne Ngaaka Blindé dañuy wax artiste boo xamante ni ku am jom la koo xamante ni mënuma sax qualifié moom fi mu bokk léegi Toch ban relation la am boo xamante ni war na mën a teewaay tey ci ndogu Ngaaka Blindé bi parce que dañ la xam ci comédien donc am na relation boo xam ne am nga ko ak Ngaaka bu dëgër ba tax nga war a mën a taxaw ci teewaayam tey ci ndogu. non déjà dañ leen di nuyu yéen waa Setsima TV lamiñ bee setul non maanaam Ngaaka moom mooy loolu moom da di nit ku baax di Baye Fall boo xamante ni loolu du man kese la ko amoon comme relation parce que yaakaar naa artistes yi ngeen fekk déjà bari nañu moom muy nit ku baax nit ku oyof Baye Fall mën li muy def nag waa réew mi yëpp bëgg ko muy jëmmal li muy def kon ku mel noonu bu xewloo lu mel nii woo yëkkati téléphone am woolo invité la mënoo def lu ñëw parce que ku dul moom sax bu ñu woowee ci luy mel nii dañ ciy teew parce que lii rien que pour geste bi rek lu ñu war a pousser la képp kuy artiste war na mën a pousser geste bi nii muy social bu jugee bu ñu woowee ci leneen dañ ciy teew waxuma la ak social moom képp kuy jullit wala képp ku dul jullit sax képp kuy doomu aadama boo gisee nit kuy jàppale yeneen moroom doomu aadama bu la woowee da ngaa war a daw ñëw loolu moo ñu. loolu rafet na Toch aussi ñu gis mu nekk benn artiste boo xam ne comédien la naka nga dundee tey bi nga ñëwee fi gis sa moroomu artiste yi ak loolu ban sentiment nga am bi nga ñëwee fi. non dañuy kontaan parce que ñëw nañ fi fekk fi ay ndaanaan yu mag ñu mën li ñuy def rek ñoo fi daje waaw loolu moom dañ ciy kontaan trop kontaan rek lañ ci mën a def di encourager geste bu baax nag di ci kontaan bu baax quoi. yow aussi ñu ngi lay souhaiter un bon carrière parce que yaa ngi nekk benn comédien boo xamante ni gis naa la dans l'avenir daal yaa ma gën a xam. ah waaw amiin yéen tamit yéen a ngi nekk télé boo xamante ni man tamit gis naa leen dans l'avenir ñu ngi leen di encourager liggéey bi moom liggéeyu ñëpp la lépp ñëpp la lu ne ku ne ngi ci na ku nekk bay waaram rek waaw le meilleur reste à venir. D'accord, merci beaucoup. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.